dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube tas info seen bi leen di xabaar saa su ne ñuy leen di ànd ak ñoon lu jëm ci xabaar ci ngoon gi ñee di waa Pastef ci fële ca Mbàkke ñu ngi ci aw tiis ak naqar ci publication boo xam ne kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké daal di koy fésal jëmale ko ci ni kenn te ci ñi nga xam te ni ñoo defoon l'accident ba ca fee nga xam te ne moo di ca caravane ba Mbàkke mu di Pastef ci fële ca Mbàkke kooke di kii di Baye Lahat Gaye moom moomee moo daal di ñàkk bakkanam démb bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo ci amoon ay gaañu ci l'accident boobu nga xamante ni amoon na ba ñenn daal di ci ñàkk seen bakkan moom mi nag di Baye Lahat Gaye moom moomee moo daal di ñàkk bakkanam démb ca fee ca hôpital Cheikh Ahmadul Khadim ba nekk fële ca Touba. gannaaw ba nag daal dinay publier sax li nga xam te ne moo di levée du corps ba mu war a na am tey ji ci bu 11h jotee kon jébalal ko ki nga xam te ne mooy boromam muy tiis ak naqar bu nga xam te ne ñoom ñi di waa Pastef bu Mbàkke daal dina leen koy yewwoo démb ñu koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana di ko jaale ñëpp ñi nga xam te ne ñoo bokkee ca fële ca Pastef ca Mbàkke ca bopp ba di kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam te ne moo di kii di coordonnateur bu dëkk yoo boobee ci lu jëm ci li nga xam te ne moo di Pastef di honorable député